foofu Zarko cité muy yalmin bi maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam yàlla na la yàlla sàmm. moto pompe yi mu dugal ci jàmm gën presque 100 ak lu war a mat 100 moto kenn ku ne mu jox la moto nga dem di taqale pour indil sa yaay dépense suba déglu ma. waa léegi est-ce que guerre bi bu amoon a xeex bii ñu jël xale yi di leen sacrifier ci ay yenn action yi est-ce que loolu dana mën a am. non mais fu muy amee. loolu du mën a am kan moo koy tal. bu ko tal kenn du ko tal. man saa moto pompe yooyu noonu man ak moto yooyu noonu su ma ko amoon fii yow ñaata ak jën laa fi. te pourtant fa nga jëm. te fa laa jëm sa xalaat foofu la jëm ndax man damay dégg say wax. man sama xalaat dépassé na. voilà man xalaat naa père ba xoolal gis nga bayal bi nga gis nii. waaw xalaat naa toog naa ay nit xalaat ba xalaat war naa fi mën a wàccee hélicoptère. macha allah ci kaw barki yonent ba pare def si terrain basket doomu grand fi di ci wàccee suñu ay hélicoptère lu wér te ñun war nañ mën a am naa vision boobu. te sama bët jéggi na loolu. waaw. billaahi parce que dem rek barki dem rek joxe nga exemple boo xamante ni soo ko waxee dañ ko gëm. waaw barki dem rek. parce que yow tamit. yow nit ku nekk ñaan nga yàlla def sa dëkk loo xamante ni. nit du ko fa mus a def. dëgg la mais pas ay guerre ak ay kaa la ñu rayante. yow loolu tabaxul dëkk. wallaay dëgg la Zarko dëkk Europe bi ñu bëggee seen dëkk avancé. dañoo arrêté guerre yëpp teg seen arme yëpp. waaw ba pare jóg liggéey. waxtaan ci seen biir xoolal comment dirais-je Mali. bi mu jógee ci guerre yàggul. wallaay dëgg la mais xoolal seen dëkk bi actuellement mu avancé. macha allah parce que dañoo waxtaan xoolal kii tamit. dañoo waxtaan l'autre beneen dëkk bi. ñu nekkoon guerre xam nga Rwanda mais xoolal dëkk boobu léegi. Rwanda léegi macha allah mais dëkk boobu actuellement moo gën a avancé Sénégal. non bokkul te moo ñoo gën a sonn ci àdduna bi yow léegi sénégalais ku jéem a wax ci pour avancement wu Sénégal. ay nit yoo xamante ni amuñu benn valeur ci seen bopp. toog ci internet yi di la saaga. waaw loolu moo ko raw nag mais gis nga man su ma doon président man tey. damay éliminer internet Sénégal. billahi nii xam nga amuloon. dama koy éliminer Sénégal wax ji yëpp jeex. mais est-ce que jàppoon ni saagakat yooyu. non mais déglu ma jàppoon ni saagakat yooyu dinañ mos a yàlla nattu leen rek ñu ni mëli ci mbedd rek. tase non mais du ko jar xamal la après lu muy indi. beneen coow lay indi. te gis nga coow boo ko buggee fay da nga koy waxtaanee. kay boo buggee fay coow. c'est très important da ngay jël lépp dëgg ci suuf ba pare waxtaanee ko. mais boo ko buggee fekk ci mbedd bi rek bëgg a jëflanteeg moom. après beneen coow lay indi. beneen coow lay indi keneen romb tamit déglu dugg ci. sa valeur yàqu sa valeur daanu dëgg la comprendre. mais gis nga bu doon maay président bi man tey. internet laay dagg Sénégal. ba réglé sama réew ba mu ne kocc ne koroj. waaw ba pare solution la. ñii am internet yëpp dañ koy xool. am na ñoo xamante ni. surtout aussi tamit ñi nga xamante ni ñi ngi dawal ci télé bi. permis permis prévention routière. permis nekkatul sax da ngay am permis nii rek nga dem sa yoon. même permis yi ay points laa koy def. dëgg la. benn délit boo def. ñu wàññi la benn point ba pare amande la xaalis. article boobu ci lañ ne ndax président nee na waxul sax rey nit. mais ku mbëkk nit rek ku ko def laa mbëkk nit kaso nga jëm. déedéet waxu mbëkk nit de mbëkk nit sori na. nga mbëkk xar ci mbedd bi rek wala nga mbëkk muus. ci mbedd bi. parce que sécurité mi ngi commencé nga protéger mala yi ba pare. wax nga dëgg de. yaa ngi comprendre. mala yeeg nit ñi nga mbëkk muus sax. wala dara rek. xam nga ki ñuy bàyyiloo xel. mbëkk muus. kooku bu gisee nit day taxaw foofu. kenn waxat wala ay dëgg la yaa ngi comprendre. di nangu seen ay points ba pare di leen amande. c'est vrai ah. mais solution la de. Europe sañoo taxaw si kanamu policier nga rey yoo waxuma la ay pigeon wala dara de wala picc yoo laa la wax sañoo ko rey ci kanamu homme de tenue. la ilaha illallah. loolu garaaw laa la wax ñoo organisé. sañoo ñi may dégg ñëpp xam ni dem Europe yëpp. xam nañ li ma la wax loolu moom ñamewoo dox ci mbedd gis pigeon ne yow da nga koy rey wala da ngay rey benn xar rendi xar ci mbedd sax ñamewoo ko. waaw. loolu moom nit sañu ko fa def loolu yàgg na moom. nga tër ci mbedd nii di rendi xar. waaw non moo tax nga xam tabaski bu jotee sax dañ lay am fu ñu leen di dugal. waaw ngeen dem rey fa seen xar. fees ko ba pare def yàpp yi ci saaku. waaw wala ci siwo. yóbbu ko pour xamalan moo tax. bugguñu sax seen doomi di dox di gis. deret di gis danger boobu. non di gis deret. non c'est vrai. wallahi azim kon ñun ñi nga xamante ni ñun yàlla dimbali nañu dem nañ foofu gis nañ ko foog ñu wax ak ñi nga xamante ni ñooy suñu ay raq. ñu xam maanaam boog nit doomu aadama valeur bi mu am parce que boo déggee nee nañ nit la yàlla gën a fonk ci li mu sàkk bien sûr waaye tamit nit moo gën a yées moo gën a mën a yàq nit parce que en général dëli boo gis nit lu baax lu ne nit a koy def waaye lu bon lu ne nit a koy def mais donc mooy li ñuy wax rek suñu raq yi nañu xam ne ñun
xalaatuñu dugal leen fu bon. xalaatuñu dugal parce que man li ma am man Zarko. bëgg naa samay raq yëpp am ko. billaahi bëgg naa képp ku xam Zarko am ko. kon donc li ñu leen di wax mooy li ñu ko may. du sàcc alalu jàmbur. du wër di taal réew mi. du wër di nekkul agressé. nekkul lenn. xam nga lan la. liggéey ñàkk jëriñu. kese moo ñu ko may du leneen du xeex du xuloo du leneen liggéey ñàkk jëriñu ba pare gëm suñu bopp man li ma am. du Macky Sall ma ko may li ma am du Sonko moo ma ko may. bien sûr maa ko jaayanteel suma bopp. waaw sa ñaq la ko may de. kon képp kuy jeune. bëgg gëm sa bopp. bul yaakaar ci Sonko bul yaakaar ci Macky. yaakaaral sa bopp. dem liggéey ba pare teral sa ndey. parce que dara gënul neex nga jox xaalis nga jël xaalis jox ko sa yaay mu nekk xaalis boo xam ne yow yaa ko ñaq. macha allah. toogoo di saaga ma Samba toogoo di saaga ma Demba pour ñu lay jox xaalis. loo am sa doole moo la ko. wallahi azim. ay dëgg la dama ne la góor gi lu liggéey di maye duñ ko ñaan kenn dañuy xëy defi ko. nga ni ma. lu liggéey di maye duñ ko ñaan kenn. dañuy xëy defi ko. yow xanaa doo xool. kooku mooy Zarko. waaye tamit. nee na lu liggéey di maye. duñ ko ñaan kenn. jamais. xanaa doo xool. dafa leer. mais Zarko mi ngi toj dëkk bi. fi ñuy tëje mooy. micro trottoir bi danaa ko def. mais damay bàyyi beneen yoon ma ñëw fekk leen terrain. mais li ma taxoon a jóg ci wàllu sa avenir ak sa fi nga jëm ci wàllu làmb wax nga ko ci Gris Bordeaux mais wax nga ko sa diggante ak Gouye Gui lan ngay tëje ci wàllu maanaam bi nga waxee ci wàllu jeunesse bi pour ñu ñàkk réew mi ba jeunes yi kenn ku ne am jàmm réew mi am stabilité. réew mi day am jàmm de. waaw jàmm jooju nag jàmm jooju léegi nag jàmm jooju ñun moom lañ bëgg mu assurer. lan mooy sa dernier kàddu ci li nga xamante ni si tey moom lañ bokk waxtaane fii muy wàllu làmb ji ak jeunesse bi nga xamante ni bu ëllëgee ñu ngi tiit ni dañ leen di iri pour ñu reyante. non kebaati yow loolu mënut a am saay xaw ma beneen jeune beneen quartier de moom mënu ma wax ci jeune feneen mais jeune Grand Yoff moom. mais mbaa xam ngeen ni yaag yalmin bi yéen a ngi toj dëkk bi. non dafa leer parce que kenn ku ci ne bu bayee waar woowu sa quartier. yàlla mën nañu dimbali ba bu ëllëgee. li ñuy xalaat du am yàlla dañuy dimbali góor gi parce que boo xoolee phénomène Balla Gaye Modou Lo jaar na fi. wallaay dëgg la. phénomène Bomba Yékini Tyson jaar na fi wallaay dëgg comprendre nga. donc ñun yàlla du def mu tombeeg suñu at. ñun ñuy xoole ñu koy yàqal. te ñooñu ñoo gën a garaaw la ñëpp ay jamono. ñun duñu ay ngaaxa nag. wallaay dëgg la. ñun muy man muy Siteu muy ñoom rëg-rëg muy ñoom Sa Thiès surtout génération boobu moo des ci àddina bi moo ñëw téye àddina bi. c'est vrai mais ñun du ñu xullee ba kenn duñu ko yàq. mais ba ci ay Boy Niang Ama Baldé mais ñoom ñëpp yow xanaa xamoo képp koo xamante ni sénégalais nga porteur de voix nga da nga war a génn nga wax ak la jeunesse. mbaa xam nga ne man andil nga ma benn genre yoon boo xamante ni si boobu sax làmb ji tuuti laay wax. léegi li may wax lépp mooy ci jeunesse bi. mais si ak nan ngeen koy recadrer. ba li Zarko wax. Siteu wax ko ba jeunes yi buñ ko dégloo. mën a xam ni dëgg neexul gi nga Siteu bu mu ñëwee ba léegi gisante wuñu. tegante wuñu bët. ay xanaa si sama téléphone. mais da ngaa waxal yàlla. parce que doo ragal. parce que man damay wax li nga xamante voilà mooy suñu intérêt. waaw ay intérêt personnel. non man intérêt commun laay wax. national nga wax yow. si Sénégal moom. taal leen fépp mais Grand Yoff moom ku fi ñëw di ko taal doo ko dolli. loolu li la Siteu wax kaay di bëgg a rey seen bopp mais ñoom ñoo xam. mais c'est vrai. gis nga nit boo fekkente ni da nga faral nit kooku sa problème la mais taal leen fépp yéen a xam. mais Grand Yoff moom gis nga ko ñu fi jàpp nga fiy taal ñun moom doo ko dolli sa àddina. waay Zarko kontaan na waay sama xol bi set na waay Zarko. dépassé nañ loolu ñu ngi xool nu ñuy teralee suñuy waajur ñu nga xëy xiif ma lekkoo naanoo yoroo lu baax yoroo sax loo teralee sa yaay nga xëy naa da ngay taal dëkk bi. mbaa xam nga ni sa yaay mooy dee wala sa maam mbaa xam nga ni sa journée barki dem bi. bari na lu bari lu mu defar. si xam nga loolu. lu bari barki Seydina Mouhamed xoolal. yow mi nekk biir Grand Yoff xamoo ko. mais ñun ñu nekk ci alaar si lañ xam ni. ndekete Zarko dugal na benn dimension boo xam. Grand Yoff léegi. lu waay di defet sax da nga ciy seet nga sama supporter bi ñu demee ba stade bi ma daanee ba pare. man maa jël sama bopp wàcc oto bi laa jël kii toog. scooter laa doon dawal ak tànku neen. loolu lañ ma wax di leen topp. jiital leen ba biir Grand Yoff. waa déggal loolu xam nga lan moo tax. bu ma génn ñu ne Zarko ay sàcc la àndal ay. agresseur benn problème amul.
ñëpp am problème jàmm amul ñëpp ba déedéet. nit ñi ñibbisee Grand Bien sûr. Yoff waa Grand Yoff tamit Non, ma bu leen amoon nga dégg félicité ko. ci loolu kontaan ci xam nga ci cër boobu ñu ma jox parce que bu leen neexoon ku ci nekk bëgg nga mun nga dem defi lu la neex mais terewul nit gis nañ ma talatuñu kenn maanaam ñoom nañu egsi fii nii ñëw bëggee lu ñuy bëggee après ku ne ñibbi yaa ngi comprendre ñun loolu la ñu xam quoi bëggee jouru làmb wala jouru match de football après jeex na ku ci nekk nga xëy dem liggéey lijjanti ji sa bopp xam nga lu tax man la li nga def ci Grand Yoff bàyyi woo ci xel sa communication bi nga def nii yow avant nga koy def booba taloo ko booba xam nga ji koy gaynde nga yor bu sa yaram xisee yëngu dootoo contrôler mais lii la Dof Ndeye wax ni ma père man quoi mu ni ma ñëpp lii damaa bëgg nga xam ni góor gi xale yi damaa bëgg ñu teg jaas yi teg paaka yi mais loolu bi Zarko Dof Ndeye dem di wax yàgg na sax Zarko dem daan ñibbi si ndànk benn problème du am ndax Zarko moom boo nee doole foofu la doole yam ci Zarko kon Ada Fass amul chance carrément lii nga wax loolu la wax Dof Ndeye mais c'est parce que moom xam na ma jiili bàyyi jiili yow dañoo yàgg depuis xale la tout petit ñuy ànd ba léegi xam nga defandoo lu ne foowandoo jaarandoo fu ne si per man mënuma gis nit mooy mën naan damay raf non mënul nekk xam nga du ma wax ay waxu tiit wala waxu ragal mais xam nga ni kontaan naa man non maa la gën a bëgg parce que li réew mi doon xaar ci yow loolu nga dawal li réew mi doon xaar ci yow moom nga def dawloo yoole non xam lu tax dawloo yoole ragaluma loolu. mooy jeunesse loolu. bii man leer na ma ni yow Zarko ci li nga xam ci moom nga yilif sa bakkan nga ci teg man loolu leer na ma ni doo bàyyi kenn di la ko yàqal non kenn du ko yàq parce que jeunesse bi bu yàqee ñun suñu ay doom yàqu di après Sénégal mooy yàqu parce que ñun suñu génération mooy dernière génération ala kullihaal ñii di ñëw nii léegi kan moo leen di teg ci yoon wallaay looloo jaaxal nit ñi te ñi seeni ñi mag ci jaar suuf, fa ñun suñu ay mag jàll nañu mujjewunu puso bi mu réer yéen ngeen bëgg léegi a ñu mujje téye puso bi mu réer ba pare ñu bëgg ko réeral pour lan ñuy nangu mu réer looy duñ ko nangu. tàggoo man du ma doyal li ñuy tàggoo rek mooy xam di waxaat surtout la jeunesse sama gars yi dañoo xippi di xool dañuy xool nit ku nekk da ngay xool li lay jëriñ da ngay xool li lay jëriñ am na loo xamante ni amul sens toog ñuy saagante di xasante amul njëriñ dañ la ñu liggéey ñu jéem a dimbali yaay ak papa day dañ dëgg la comprendre ba pare ut lu ñu lekk loolu ba pare ñu nekk ñu fexe ba stabiliser town bi waaw parce que ñii di wax ñii ñëpp seen town seen di wàllu jeex na de ñun ñoo fi des te ñun ñëpp xamante nañ suñu biir muy ni ma koy waxee jeunesse su Grand Yoff noonu laa koy waxee jeunesse su Fass noonu laa koy waxee jeunesse su Diamaguène noonu laa koy waxee Géejawaay. jeunesse su Pikine Géejawaay Thiaroye fépp Sénégal actuellement nii c'est le moo gën a riche ci àddina billaahi lu wér ngay wax nii maay waxee loolu nag ku génnul ku génnul bi mënoo nga ko tukki xam. mënoo xam li ngay wax non nii non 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 parce que la jeunesse qu'on a xaayaan ku dégg séeréer amul ci àddina amul te suñu jeunesse bi ñu am dañu conscient C'est dañu ça. xam li ñu def ba pare xam waay bëgg waay waay bu ñu ko kenn taalal dëgg la wasalaam xippil say bët ngay xool xippil say bët ngay xool kooku mooy Zarko tey ñu ngi ñëw waxtaan ci wàllu làmb mais waxtaan nañ ci wàllu àdduna li xew ma bëgg doomu aadama yi bàyyi xel Zarko jërëjëf mais ki nga xamante ni mooy Siteu jërëjëf tey nag fii laa ñëwoon ci Grand Yoff macha allahu taala ma ñëw seet si champion boo xamante ni sii kenn la ci réew mi waaye kenn la ci Sénégal rawatina Grand Yoff ndax am na lu mu firndeel nee na moom njabootam bakkanam la ci teg du nungu kenn di leen ko yàqal te incha allahu taala bis bu nu àggee ci élection yi dana xam ni fii nga xamante ni mooy Grand Yoff am na borom di nuyu Zal Touré maa ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam ndax xale la ku am jom la waaye ku bëgg Zarko la di ñaan ñekk ci doole Seydouna Mohamed am na sa benn rakk bu baax boo xamante ni si vraiment kontaan ci moom sa rakk boobu sës ci yow kontaan naa ci moom ndax bi ma ñëwee daf maa ubbil kër gi ma dugg toog mu gàtte ma sa rakk bu góor bi mais kooku mënut a nekk mbër kooku mbër la woon ni dafa daw lu muy daw 3 combats la am benn défaite ñaari victoire loolu mais est-ce que gis nga size bi booy bi yor waaye affaire du yooyu noonu de non booy bi danaa ñëw man maay ñëw jël ko benn interview wan ko Sénégal barke loo bëgg a wax ragal la non mais du tapet xoolal rek non du ragal neexul de ay petit tam ak booy bàyyil sabote booy bi gis naa ko mais man fit laa gis ci moom non loolu moom kenn mais këwal du tëb doom ju ba téye tam sa open press laa xam ne booy bi ku am fit la déggoo ma ne la Luis Ndiago bu ko jëlee daan ko man ma jël Luis Ndiago moom booy bi ci moom laa défier xam nga Luis Ndiago du ñeex ñebe déedéet léegi moom nga bëgg a jël jox ko non jëluma ko de moom booy bi laa wax waaw moom laa défier
ne ko moom bu xullee ba Luis Ndiago bëri. dégg naa la bëri Luis Ndiago. dégg naa la. dégg naa la bu baax. dina liggéey ba dem ba xam nga Luis mi ngi liggéey kenn du ko werante. yow kon da ngay ñaaxaate. voilà léegi nag moom ci moom la des. moom la des. bu seetaanee vidéo bi. dana xam li nga koy wax lu mu doon. te man nag dama lay wax ni la teg naa ci baaraam. ndax gis naa muy def réaction yoo xamante ni si su ëllëgee. billaahi su ko gëmee mën naa am dara ci làmb. góor gi man gis naa lu ne gis naa ko muy def lu ne. mais lan moo tax mu bàyyi nag Zarko. ma jaaxal ragal rek tapet. non du tapet. waxtaanal ak moom. man xeex da nga naan ma xeexal ak moom waxtaan naa fa soo. maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko wax ni man yaay sama mbër. dinaa ci teg loxo. mooy mbëru ndax gis naa ni keroog sa open press mag gis naa nga def réaction yoo xam góor moo koy def mais borom fit moo koy def di nuyu waa Grand Yoff képp di ñaanal ñëpp jàmm yàlla na ñëpp am jàmm waaye kenn du Zarko barki Serigne Babacar si kenn du Zarko tey laay door a xam kan mooy Zarko ci fullaam ak faydaam ak fitam DJ Yves Zarko la.